السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. سورة هود سورة 11 آية 123. mbokki daara ji aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Hud mooy fukkeelu saar ak benn ci kaamil bi. suratu Hud mooy saaru Hud kenn la woon ci yonent yi yàlla yónni woon ci ay jamono ñi ñëw doon waar nit ñi ak di leen gindi ak di leen delloo ci seen borom ngir téppéeral ak ëppal ak màmm gu nit ñi màmmoon wuti àddina ak bànneex moom la ñu tuddee saar bi tey. walilaahi xaybu samawati wal ardi nag du soreeg aaya bi fi jàll démb. boo seetee alquran bari na lum ñuy jàngal tawxiid. waaw parce que tawxiid bu manqué ci nit daraam baaxatul. tawxiid su matee ci nit léppam baax na. moo tax lu gën a bari boo seetloo alquran ñëw na di ñu ñaax ci tawxiid parce que mooy muccuwaay bi mooy wéetal yàlla mooy kennal ko mooy bañ koo bokkaale mooy gëm ko te bañ koo weddi. walillaahi xaybu samawaati yi nee na walillaahi ñeel na buur yàlla xaybu samawaati kumpak asamaan yi wal ardi ak kumpak suuf yi. la umpu ca asamaan yi ak suuf yi yàlla dongo ko xam nga kumpa nag dafa bari ay façon. dafa am kumpa yu woyof am yu gën a kawe am yu gën a kawe ba amul fu mu yem. am na yenn nag ci kumpa yu ndawaan yi nag yàlla léeg-léeg mu wuññil ko jaamam waaye am na kumpa yoo xam ne nii jaam bi du ko xam ba keroog muy génn àddina. te benn kumpa bu yàlla xamal kenn ci jaam ñi ba mu di ko ndamoo xañ na ko ay milliards yi kumpa yoo xam ne kenn mënu koo lim. kon loolu yëpp dalay won ne kon mbir mi yëpp nañ ko delloo suñu borom. mooy walillahi ñeel na buur yàlla xaybu samawati kumpa ak asamaan yi wal ardi ak kumpa ak suuf yi. wa ilayhi fa yàlla yurja'u la dee fi delloo al amru mbir yi kulluhu yëpp nag mbir yëpp ci loxo yàlla lañ koy delloo ci. kon faabudhu na nga ko jaamu wa tawakkal alayhi te nga wakkirlu ci moom nga wéeru ci moom. wama rabbuka déet sa boroom bi xaafilin muy bàyyi amma taamaluuna ci li ngeen di def. xam nga waxoon naa léegi ne alxaflu ci arab sàggandong lay tekki. waaw lañ ci xam boog luxatan. waaw mais baatu sàggan baat la boo xam ne aw melo la bokk sàggan aw melokaan wu doyadi la. te yàlla kenn du ko askane aw melokaan wu doyadi. borom Ibn Ashir nee na buñ lay jàngale ci yàlla ba ñu yegsi ci di ko jéem a jox ay melokaan ya mu jàngale nga gis ca melokaan wanu melal am ca lu doyadi nee na bul melal yàlla ci melokaan wu doyadi wow. nee na lépp luy melokaan wu doyadi rek jël na suñu borom jël na ko du melokaan wow. waaye lépp luy lu mat mën nañ ko askane suñu borom. lépp lu mët dina kenn du ko askan ci yàlla te ak càggan loolu melokaan wu doyadi la. ma wax ni ñun nag léegi-léeg ñu def ko léegi-léeg nga dégg ñu ne la yàllaay tey jii yàllaay démb nag ak ju ëllëg kon loolu erreur la kenn du ko wax. ñaareel bi ci des léegi-léeg ñu yegg ci ne xale bu góor la maanaam daa bëgg a wane ne day defante da ngay def léegi mu fay la léegi loolu day jullit du ko wax loolu kenn du ko wax ëpp na parce que loolu yaa ngi melal yàlla ci melokaanu doomu aadama bu doyadi lool. surtout étape bi xale bi góor toll di étape bu doyadi lool ci ndëngate ak mooy loolu kenn du ko def. suñu borom daal suñu borom la kenn du ko melal ci ay nit. kon daal bi ñu yegsee ci baatu sàggan xam nga mag ñi dañu baax te ñoom yàlla def leen ubbil ay maftu alayhi lañu. ñoom bu ñu lay yar dañu lay moytuloo lépp loo xam ne boo ko defee mën nañ laa sanctionné ci xadara ba. moo tax bu ñu ñëwee ci baat buy tekki sàggan ñu ne la danga koy àbbal biri nga ne wama rabbuka déet sa borom bi xaafilin muy aji bàyyi amma taamaluuna ci li ngeen di def. maana yi ngeen di def donte ay détail la ay détail bul foog ne yàlla da koy bàyyi mu jàll fokk ci da koy réglé waat moom kay nees la réglé bi di demee ndax xisaaban yasiran lay doon wala xisaaban asiran lay doon loolu rek ci des waaye daa ko réglé de yàlla moom du aji bàyyi mukk lii ngeen di def mu jàll. sadaqallahu alazim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.